salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziara seen mbokk Mouhamadul Amine Sall wala fi dañuy wax ni jommi mooy gis loo musta gis wala dégg loo musta dégg man chaîne bii ñuy wax Daara Islam International ak Leral 2 TV damaa defe woon benn la ci yaakaar naa benn la yaakaar naa it nag maandu gi ma leen yaakaare woon moom moo am ci ñaar yëpp mais xaw ma Daara Islam International de mais Leral 2 TV moom tey lëndëmal 2 TV lañ koy tuddee waaw maanaam weer wi fi mu feeñ ci Sénégal tey jii ak ñi ko gis tey jii 25 mars 2025 fi mu feeñ ci Sénégal yëpp dugaloon naa leen ko ci seen WhatsApp bi ñoom ñëpp liir nañ ko. ñu bàyyi fa lu leer loolu am ci benn boo xam ni moo feeñ ci Njawan Njaay wala ci wetu Kébémer ñu profité ca gis benn posé buñ bëgg lëndëmal bëgg daal di ciy lëndëmal xel yi lëndëmal googee nag laa bëgg a wuññi ba mu leer nañ pour ngeen xam ni waa Leral 2 TV tey lëndëmal 2 TV la damaa bëgg nag lii may wax ngeen di dégg. weeri feeñ foofu ca boori Kébémer dafa am ku wax ci benn groupe daan ni ilimaan ja gis na ko dégg nga wax bi ilimaan ja weddi ni moom gisu ko ilimaan ja moom d'accordul ci weeri feeñ foofu parce que ilimaan gisu ko dafa dégg ñuy coow naan weeri feeñ na mu génn nee na mu génn xool gisu ko daa fekkoon muy werd dafa génn taxaw rek daal di duggaat biir néegam léegi nag bi ñuy ne ilimaan moo ko gis muy weddi léegi nag waa lëndëmal 2 TV nag bëggal gën a lëndëmal am ki wax ni loolu du dëgg fekk kooka li muy weddi mooy du dëgg ilimaan ja gisu ko ki ni ilimaan gis na ko du dëgg ilimaan gisu ko waaye weddiwul ni feeñ na ci dëkk ba ilimaan it bi muy weddi dafa ni man gisuma ko waaye xale yi gis nañ ko mais loolu waa lëndëmal 2 TV lu tax ñi bàyyi fa la ma leen yónnee di indi léegi ngeen déglu daal ngeen déglu. pandu moom amul tey moom waa Leral 2 TV moom tey lëndëmal 2 TV la moom. te kat ñi ngi ko tiitree am na lu xew de cey lii loolu lañ ko tiitree maanaam pour yow bala ngay lire vidéo bi rek ñu commencé lëndëmal sa xel waaye nag maa ngi ñaan ngeen topp lii ma leen di leeralal. bala ñu leen di lëndëmalal li xam si moo leer. salaamaaleykum Daaru Sunna ñoo leen di ziar bu baax a baax di leen baalu àq yàlla boole ñu jéggal numéro commission bi ku ko am weer wi feeñ na fii di Kébémer dëkk bu ñuy wax Njawan Njaay waaw benn dëkk bu ñuy wax Njawan Njaay fii de weer wi feeñ na fi imam bi di moo ko gis ak ñi mu àndal ñëpp waaw xam naa ko bu baax a baax waaw. xam nga kii. dafa dégg ñu ni ilimaan ja moo ko gis mu xam ilimaan ja kon léegi ngeen déglu waa ji naan li muy waxee naan du dëgg bu naan du dëgg nag waa Leral 2 TV lëndëmal 2 TV dañoo bëgg bu nee du dëgg yéen ñi koy dégg ngeen gaawantu daan ni xabaar bi du dëgg fekk li waa ji naan du dëgg ilimaan ji ni moo ko gis ilimaan nee na gisu ko waaye ilimaan yemu fa nee na gisu ko waaye feeñ na fa ngeen déglu. Pape Fall maa ngi lay ziar. dégg nga. alhamdulilah lii du benn dëgg ay fen la. xam nga boo déggee lii du benn dëgg waa Leral 2 TV dañoo bëgg ngeen gëm ni xabaaru Njawan Njaañ bi du dëgg loolu lañ bëgg ngeen gëm ko fekk waa ji lim naan du dëgg mooy liñ ni ilimaan jëmoo ko gis ngeen déglu mu àggal. doomu sëñ Moustapha bi ñuy wax Mun Njaay moo ko wax waaye maa ngi lay envoyé léegi audio bi papam wax papam gisu ko. xam nga dafa ni papam ji ilimaan ji gisu ko mais ngeen déglu nag ilimaan ji yàlla waxloo na ko yàlla feeñal na ak ñàkk maandu teem ba pare tim leeral ilimaan wax na ni weer yi feeñ na fa déglu. benn dëgg du ay dëgg ay fen la du dëgg. waaw aywa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga ilimaan tim bu sañoon weer yi du feeñ ngeen déglu lépp day feeñ ci waxam. waaw maa ngi yëgal mboolu waa Sénégal. ak képp koo xam ni yaa ngi taxaw ci weer di ko saytu di ci yëngutu. aywa man maay sëñ Moustapha Ndiaye imaamu Njawan Ndiaye.
gis dama dégg ñu ni gis naa weer wi man gisuma weer de. dégg nga de déglu leen bu baax a baax nee na moom gisuma weer xam nga bu yemoon foofu bu fekkoon ne dañ ni Ilimaan Njawal Njaay moo ko gis mu ni man gisuma weer yam fa kon dañ naan xabaaru Njawal Njaay bi wérul mais ngeen déglu lim ci teg. xale yi ñoom laa dégg ñuy soow naan gis nañu weer wi fekk maa ngi yor sama course di wedd ba ma génnee ma dem xool gisuma. waa léegi Ilimaan nee na dégg na xale yi di coow naan weer yi feeñ na mu génn xool gisul mais yéen ñiy déglu lan moo war Ilimaan te nee na moom mooy Ilimaan ci dégg na xool gisul lu tax munte dem ca ña nga xam ci ñooy coow naan weer yi feeñ na lu tax ndemul ni leen ana fa weer yi feeñe lu ba pare tim lu tax muy duggaat néegam te leeru ko nee na nag dafa xool gisu ko mu daal di duggaat néegam génnaatul loolu mooy loolu Ilimaan parce que maanaam ay sëriñam dañoo nar ta wari te moom nangu la jël responsabilité ngeen dégluwaat ko tuuti sax. xale yi ñoom laa dégg ñuy soow naan gis nañu weer wi. xam nga kon dëggal na nee na xale yi ñoo doon coow naan gis na weer wi kon kii ni Ilimaan ji moo ko gis kooku rek la ñuy weddi kooku moom waxul dëgg dafa juum waaye Ilimaan moom nee na gisu ko waaye gis nañ ko fa. fekk maa ngi yor sama course di wedd. aywa ba ma génnee ma dem xool gisuma ma duggaat sama néeg. est-ce que loolu jaadu na ci Ilimaan di dégg ñuy coow naan weer yi kon ko dafa war a tokkoon ni kursam ba pare ba mu génnee moom fan la xool est-ce que dem na ca ñooñu ñu leen ana weer wa parce que weeru du jàggee ne asamaan sépp lay daj dafa am côté bu muy feeñe ña koy xool ni leen ana weer wa ñooñu joxañ ko ni ko weer waa ngi nii mais yow da ngaa dégg ñuy coow naan weer yi feeñ nga génn taxaw ci asamaan te daal delluwaat sa nit ci Ilimaan. àggale sama kurus boobaak léegi waxaatuma ci kenn lenn. waa léegi nag kon bokk yi ana maanu teggu Ilimaan gi maanu ci Ilimaan waa Leral Tout TV sëñ Massamba Dia bu fekkente ni yëg na lii sëñ Massamba rek xaw ma ko ci ñàkk maanu te mais bu fekkente ni bokk na Leral Tout TV bokk Daara Islam International na leen wax ni lii ay lëndëmal la mais man tam du ma bàyyi muy jàll kon maa ngi seedaloo mbooloo mi képp ku dégg vidéo bii waa Leral Tout TV dugal ci seen chaîne bi na nga xam ni li muy weddi mooy day weddi ni Ilimaan ja moo ko gis lañ ni Ilimaan ji moo ko gis loolu lay weddi mais weddiwul xabaaru Njawal Njaañ bi yàlla def na sax Ilimaan ci boppam dëggal na ni weer yi ñun liñ ci amoon solo mooy weer yi feeñ na ci Njawal Njaañ ci wetu Kébémer te kenn weddiwu ko li ñu weddi nag mooy Ilimaan ji ñi moo ko gis Ilimaan gisu ko d'accord nañ ci waaw alhamdulillahi rabbi alamin waa bokk yi ñii gën a dolli leeral far nag yàlla def na ka ko gis sa Njawal Njaay jot nañ ko téléphone sax nag ngeen déglu ko ak niñ ko téléphoné mu wax ni moom moo ko gis bu fekkente ne moom mooy doomu sëñ Moustapha moomu kon ba tey sëñ Moustapha lëndëmal na parce que kii moo ko gis carrément nee na moom moo ko gis kon ngeen déglu lii ak li waa lëndëmal TV bëggoon a lëndëmal ngeen déglu ko. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu lu baax ànd beeg programme bi ca Njawal Njaay nekk ci département bu Kébémer nekk ci commune nu Jokkul foofu nag ku ñuy wax Serigne Modou Ndiaye bu Serigne Moustapha Ndiaye moo fa gis weer wa ba tax na ñoom daan nañuy partager xibaar bi au niveau national sëñ Modou ñu lay nuyu. waaw salaamaaleykum Serigne bi. ana waa Njawal Njaay. ñu rek alhamdulilah. Njawal Njaay de soriwul. waaw de soriwul Kébémer de. ñu ne yow yaa gis weer yi foofu ci Njawal ndax mën nga ñu nettali ci ban anam nga gisee weer wi ndax la yëf yi demee parce que jot nañoo partager information bi rawatina coordination des musulmans du Sénégal. dëgg fiir la da weer bi feeñ na fi sama rakk bu ñu naan Cheikh moo ko njëkk a gis après bi mu wootee ñëw gis ko. léegi bi mu ko gisee mu yaay daal di koy gis tànnam te gis ko man nag gisuma ko woon si doorteel bi waaye sama tante bi moo ma ko wan ba ma gis ko. waaw léegi nag loolu am na man nag wax dëgg fi yàlla moom weer yi jëraluma kii daal. donc yow ci gis nga weer bi mu leer nañ ñu xam ne lii weeru benn fan la. naan ñi kay weer bi feeñ na moom leer na naan ñi kay. d'accord léegi à part yow foofu ñan ñoo ko gisaat ci borom dëkk bi wala imaam yi foofu ñu ne ci Njawañ. loolu nag damay préciser tamit ni damaa déggoon ñuy wax benn information ñun sama papa da koo gis te mooy imaam bi sama papa gisul weer wi loolu nag day jar nit ñi bàyyi ko xel. waaw loolu sama papa gisul weer wi te
te man moom maa ko gis ak sama yaay ak sama tante ak Cheikh waaye sama papa moom gisu ko tam mooy imam bi te dañoo tuddoon turam ni ko moom gis na ko moo tax tamit defoon na audio di wax ni moom gisul weer wi mais yow mi doomam naa tas si WhatsApp bu sëñ Modou Ndiaye yow yaa gis weer yi foofu wax nga am nga ñeneen ñoo tudd foofu ñeneen ñan la Cheikh kuñ naan Cheikh ak sama yaay muy Sukkay ak sama tante Aminta yéen moom gis ngeen weer yi foofu ci Njawa Njaay waaw loolu waaw gis nañ ko waaw suba ci kàttan yàlla ngeen fas yéene julli paa bi nag incha allah ñun moom gis nañ ko waaye nag wóoru amaguma information ni paa bi dina julli moom loolu nag d'accord mais également man avant may gis Njawañ jot naa xibaar ci coordination des musulmans du Sénégal ñoom gis nañ weer yi fële ci Kaolack ak Fouta Agnam ba tudd Njawa Njaay da ngeen a partagé information bi ak coordination des musulmans du Sénégal waaw nekk na ci groupe yu bëri suñ groupe yi nga xam ne si ni waa dëkk bi am nañ ko yu si bëri dugal nañ fa information bi yoo xam waaw sëñ Modou ñu lay gërëm di la sant di la ñaanal korite ak jàmm. amiin incha allah yal na yàlla nangu. nga nuyu ñu Serigne Modou Ndiaye bu mag. dem sonn na yàlla incha allah. jërëjëf waaw mu nekkoon Serigne Modou Ndiaye bu Serigne Moustapha Ndiaye fële ca Ndiawa Ndiaye ci département bu Kébémer commune de Diokoul ñoom ñu ne gis nañu weer yi tudd na benn rakkam bu ko teg bët ak yaayam foofe ca Ndiawa Ndiaye mu nekkoon kon information boo xam ne dañ ko doon partagé ak askan bi lu nu mel it loolu la coordination des musulmans du Sénégal wax ñoom ñu ne gis nañ ko ca Ngaan ca Kaolack gis nañ ko ca Agnam ca Fouta mu nekk nag kon information yoo xam ne kon jot nañ ko kon fii ci département bu Kébémer bu ñu sukkandikoo ci Serigne Modou Ndiaye bu Serigne Moustapha Ndiaye nee na gis nañ ko fële ca Ndiawa Ndiaye ci commune nu Diokoul ba jot nañoo partagé information bi au niveau national nee na rakkam ak yaayam gis nañ ko jaxlañ mu leer naññi ñuy ñaanal ñëpp jàmm di toppandi yeneen xibaar yi nga xam ne mooy tukkee ci yeneen commission yi jaa ngeen jëf. feeñ na ci Ndiawa Ndiaye ci wetu Kébémer te kenn weddiwu ko li ñu weddi nag mooy ilimaan ji ñi moo ko gis ilimaan gisu ko d'accord nañ ci waaw alhamdulilah rabbi alamin waaye daal chaîne bi daal bay boo ngeen tudde ko Lëndëmal TV waaw